Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum ñu ngi fi jardin l'amitié bu Ngaparou moo Thioune artiste bu mag boobu moo woote fii anniversaire am moo doo xewle fii ambiance tey ku ko bëgg a dund ñëwal fii jardin l'amitié moo Thioune dina defar affaire yi moo ay bés bi sama caméraman bu baaxee ñu dem soxna Aïda nuyu nañ la. delloo ziar. naka soirée bi yaa ngi koy dund si. soirée bi ñu ngi ñëw jógee ba Joal teewee ko ngi soutenir mu Thioune rek incha allah. waaw noonu la ngeen di nga sañ ta baaxee. non xeeb ma ko benn yoon. sama caméraman. ni nga ñëwee soirée bi moom macha allah daa mel yow moom ci fan moo Thioune numéro 1 yi nga bokk. number one kay rek jógee ba Joal. baax na yow nekk ci jàmm rek ñëw jàppale si moo Thioune. Modou waaw ci bisam bu màgg bii nag. waaw bisam bu rëy bii. di sama rakk di sama frère di sama lépp. waaw wax dëgg yàlla bisam bi moom. du tuut moom bis moom du tuut borom lay tollool. waaw ba tax na nag ñun moo tax ñu def suñ teewaay def suñ délégation ñëw waaw. ok nuyu nañ leen. waaw fay na leen. daa mel ni yéen da ngeen ñëw jàppale si Modou de. ndaanaan la kooku day ndaanaan. dëgg la waaye ndaanaan la bëgg. waaw loolu la demee nag. yéen. noo la tax ñu ànd ak. baaxee boo leen di ngeen def. non ndaanaan laa ngi nii ñun ndaanaan lan mais kii daa bokk si ndaanaan yi. kii mooy Serigne Njaareem bi. Diop Fall soo demee Njaareem foo ko laajte xam nañ ko waaw moom nag xam naa dama lay bàyyi nga ñaan si moom soo ko sëñ bi nuyu nañu la. ñu ngi saaru baax soxna si ñu ngi lay def. daa mel ni yaay sëñ bi de. waaw ñun ñooy taalibe rek baa ñu doon taalibe. doon sëñ bi rek ñun ñu nekk taalibe. non kon baax na mais lépp too fee. ça va alhamdulilah da nga ñëw soirée moo Thioune. waaw te ñoo jóge baal nag ñëw seeti Modou Thioune suñu rakk la suñu xarit. waaw mu yëgal ñu ko boole ñu kii ñu ne ñëw dooleel ko daal waaw loolu ñu tax a ñëw tey waaw. macha allah waaw daa mel ni yaa ngi jàpp ci bés bu baax. non waaw ñu ngi si jàpp nànk-nànk rek Modou moom nga borom baax la moo tax moom lu mu xewle daa war a neex waaw loolu moo ñu yëkkati waaw duñ génn sax lu bari waaye nag da moom suñu rakk la moom moo tax ñoo nañ déplacé wu ñëw. noo gisee première édition wala troisième édition wala day jëm ci kaam ak kanam. non day gën a neex kii lu mu def moom day neex waaw. macha allah yaa moom borom baax la lu mu def day neex incha allah. macha allah kontaan nañ ci. am la jëm incha allah bu neexee yàlla. nuyu naa la sama xarit bi. waa si jàmm. noo dundee soirée bi. soirée mi ngi neex ah. yaa ngi koy dund. maa ngi koy dund si. man kay gis naa ne yaa ngi koy dund nii nga koy dund see tamit jëlee ma sama xarit bi yow mais yow complexe ka. non man dund simple laa koy dund de. nga ni. dund simple laa koy dund. bi nga koy dundee neex na de macha allah. ah mais man xam nga ne bokkuma ak booy ndaw yi ay dund simple laa koy dund dóor sama Air Force One yu blanc laal sama chemise bu blanc macha allah waaw xam nga tamit. kontaan nañ ci yow ni ngay dundee soirée bi macha allah. waaw man dund soirée bi ni laa koy dundee. kontaan Modou Thioune mais yaa ngi ci jàmm rek alhamdulilah. nuyu nañ la. waaw sant nii rek. noo dundee bés bi borom bés bi. bés bi xanaa kontaan ci rek. naan tey damaa xewle. tey Modou Thioune xewlewul de man maa xewle. mu nekk sama woykat nekk ndaanaan sama musicien yi laa doon woo nii de allo góor far ngeen nekk boog yéen la ñuy xaar de. am ngeen oto. waaw gaaw leen yéen rek la ñuy xaar. maa ngi jégalu de. donc li jël sama musicien yi rek déggal waaw naan bis bi du yomb sama bis la man en tant que chef d'orchestre gars yi nommé ma te ñu nekk ci fier nag jox ma bopp bi ba mu leer ndax man maay dogal lépp lu jëm ci wàllu orchestre duñ ci def dara loo xamante ni jiitu luñ ma ci. ba pare tamit mu nekk nit ku am talent te dama fier pour liggéey ak moom sama frère boobu daanaa la ku ko xamul tamit dégg na ko te naan leen nag bis bi tey du yomb tey dañoo xewle ndax dañoo liggéey ay ati at ñu ngi toog di liggéey di togg muy ñor. te yaakaar naa ne heure bu ñu ko yàqee rek nit ñi dinañ ñu wax naka li ngeen togg ñor na xomm tey nag fii ku fi tardé moom buñ la koy néetee sa bopp bi day metti orchestre bi nu mu tudd. daj dëpp gi ñu ñooy waa daj dëpp gi mi ngi nii ci gannaaw ñu ñooy daj dëpp gi. macha allah kontaan nañ ci yow. caaku dew la kontaan di leen béggee nag yéen tamit bu baax a baax ndax jàpp ngeen ci liggéey bi gis nañ tamit ni ngeen def bu baax a baax. kon vraiment yéen tamit dañ leen di ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram yéen a xam li ngeen bëgg ci seen mbir yi yàlla na ko yàlla suñu borom defal yéen tamit ba ñun tamit lu ñuy séentu tamit ci li yéen tamit ngeen séentu am lu ko raw. waaw ziar naa la soxna yow yaa daa mel ni yaay chef bi la ñu wax de. waaw gis nga de gars yi dañ lay nax rek man maa ngi ci ginnaaw. non yow yaay chef man xàmmee naa la. non xàmmee naa la. mbaa yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax. waaw kontaan nañ tey nag wax dëgg yàlla bu ngeen fi teewee ci sunu bis bi nga xam ne ni
moom rek lañ am di ko waaj muy groupe daj dëbb gi ànd ceeg Modou Thioune waykat bi nga xam ne nii macha allah ku ko déggul it xam nga ko te tey ku fi teew tey di nga kontaan ndax it dañoo nekk ci yoon nag bëgg rek nit ñi jàppale ñu ñaanal ñu te xam ne Modou ngi ñëw ànd ceeg moom ànd ceeg yéen ànd ceeg waa àdduna Sénégal partout waaw di wax tey nag moom suñu guddi la. sañse nga moom. waaw mais waaw ni ñuy def dañ kii rek te oyofal ko nii ànd ceeg Modou Thioune rek waaw. moom wax dëgg fa yàlla mais ni ngay dundee soirée bi tamit kontaan nañ ci yéen ndax yéen ak ñuy accueillir dalal ngeen ñu kontaan nañ daal bu baax a baax ci yéen. waaw ñun loolu moo ñu war fii tey ku fi ñëw da ngaa war a bég da ngaa war a kontaan dinañ la dalal bégal la ambiance la defal la lu neex ba boo ñibbee doonu fàtte sa xol di sedd ba foo mën di nekk ñun fu mën di nekk nga wuy suñu waaw ñun loolu lañ ci namm daal loolu lañ ci bëgg. kontaan nañ. waaw ñoo la gën a kontaan. aji nuyu nañ la. fay naa leen. di frère Modou Thioune la. dëgg la. mooy fecckatu Modou Thioune. dëgg la. ba soirée bi tey daa mel ni nga ko waaw tey na ñëpp xaar gars yi na ñëpp xaar dinañ sajji sabar yi dinañ sajji junjun yi fecckat yi dinañ fecc dina am mbéeraay dina am ambiance ak Modou Thioune xale ambiance xale talent kenn du moom barki yonent bi xale bi xew ci jamono fu mu toll nii actuellement ni à tout moment moo téye Saly téye Mbour ngëpp ko Petite Côte bi Modou Thioune rek la ñuy laaj ñu keneen ku dul moom barki yonent bi. macha allah aji ni nga def baax na. waaw nii laa def première attaque di xaar deuxième bi ma lëmbal aju ci kaw 16 yi boole caméra yi ba déedéet ma boole caméra yi du baax baax rek ma lëmbal aju ci kaw 16 yi. Atou nuyu nañ la. Nabou siyaar naa la. Atou ci loo ne. sant bu baax alhamdulilah. Atou kontaan nañ ci yow. waaw. accueillir fii dalal fii jëli beeg yëpp kontaan nañ ci yow. waaw bëgg rek di wàcc sunu deuxième édition. waaw lépp Modou. waaw. Atou nooy dundee bés bi tey. xanaa kontaan rek di wàcc suñu deuxième édition bi nga xam ne chaque année ñu def ko di ko def chaque année quoi di ko wàcc bu baax tey incha allah di ngeen wax nag di ngeen bëgg tey ndax gars yi répété nañ wàcc nañ ay affaire yu garaaw yoo xam ne ci biir tey ku dugg di nga xam ne gars yi liggéey nañ waaw incha allah. li nga def Atou baax na de. waaw gis nga rek simple la ko nii rek première solo bi la deuxième day ñëw. nice. baax a baax Atou man suñu xarit bu baax fekk waxal ñu lu baax yow suñu la fekk tey dañ lay waxal lu baax ndax tey yéen a xewle moo def anniversaire am yombul ku ne xam na ne anniversaire yombul te yéen a ngi ciy bay ci góorgóorlu bopp léegi te affaire bi rafet na nit ñi kontaan nañ ci bu baax a baax. dëgg la waaw ñu noonu la affaire yi damay wax leen rek ñu ngi joob ñu ngi Saly fii di joob ci côte bi di joob incha allah bëgg nañ affaire yi gën a yaatu di wax ay projets yi mag na ko ñëpp xaar Sénégal yëpp di ko xaar incha allah. nuyu nañ la Assane a ngi ni. waaw fay naa la sama jigéen. ndaanaan bu mag bi. amin waay. loolu Assane ñun kontaan nañ ci yow noo dundee anniversaire Modou. ndeysaan yéen ñoo gën a kontaan ci yéen xamul lu tax tey li ngeen def nii mel na ni man ngeen ko defal ndax nag sama jumeau moo xewlee doon ki nga xam ne sama xarit la doon ku mën a way nag koo xamante ne wayoo bi la dëkk tey ku fi ñëw nee naa la di nga dégg ay way yu neex di nga dégg musique man Azou Boy nag barki Serigne Bamba Mbacke événement yi ma gën a intéressé sama àdduna ñi may demal bisu tey bi ci la bokk boo gisee ni ma ñëwee ngeen xam ne bisu dafa ma intéressé ndax Modou sama nit la keroog ba may def sama anniversaire li ma sol nii moo ko dagg ci paquet jox ma ko ne ma damaa bëgg nga sol ko ma tekki sama bët kon ku ne xam na ne Modou sama nit la kon tey la tey kon yàlla na seen jàmm yàgg. waaye ni la Modou solo la macha allah. mais yéen laay jàppale rek ndax ku ne xam ne tey ñun ñoo xewle sañse yi sax ñun dañoo bàyyi lépp ak Modou rek moom moo war a sañse ndax moom la ñëpp ñëwal mais nag dañ ko oyofal rek mais kenn du yéen yàlla na seen jàmm yàgg kontaan nañ ci yéen. waaw gis nga de man la Baye Tama maa ngi nii. Baye nuyu waaw fay naa la soxna si. Baye ni nga def baaxee. waaw gis nga non di jàppale sunu bis bi rek la. seen anniversaire bi amee na laa daw. xam nga tey ñun ñoo xewlee ngéwal bu xewlee moom du yomb tey moom dana bëre yéegal wàccal barke yonente bi namu na dara nag ndax yéen rek yéen ñi nga xam yéen a ñëw jàpp si bis bi waaw te lii moom daf ñuy gën a neex tey moom dama bëgg tey moom na caméraman beeg kii kem ñëpp bàyyee affaire rek ñu yéeg si kaw amul wàcc sa kaw a kaw. tey ngéwél xewle. tey moom ngéwél du yomb barke sëñ Tuubaa non xew moom du mas a yomb moom yow moom du ko mas a def. macha allah. waaw tey moom naa la dàq nga lëmbal dàq saa waa ji lu koy fay wàcc leen si suuf ambiance si suuf si suuf. waaw damaa def nii oyofal rek. nuyu nañ la. maa ngi lay fay. loo doon ci bés bi. maay mbalax sabar. yaay mbalax sabar. waaw. tey dinaa fecc. di nga fecc loolu laa bëgg. tey daa mel ni bés bi ala daw mel te dara xew. waaw ñu ngi koy sentir ñu ngi koy yëg ñu ngi xool mi ngi ala daw fi mu dool nii mi ngi baax. anniversaire bi nuru na luy nar a neex. gaa yaa ngi ñëw
ambiance baa ngi daw. waaw loolu la bëgg dama bëgg mu am ambiance fair play yaa ma gën a xam ñu saafa ñoo xam nga xale jaxasoo ñu mbeeraay dëgg neexul daal. noo gisee Modou ni muy def jeunesse bi bëgg ko Petite Côte bi bëgg ko. waaw tarkal la daa mën a way pire macha allah ndax ñun moom bu ñu xasee ba ni yow la rek yow la dañu kun sentir rek xam ni mooy loolu te moo daa mën a way macha allah xale ba ndaw la bu ko jàppale mu dem tamit incha allah te kàttanu yàlla ak mbaaxam jot naa ne ñun waaw si kaw si kanam rek. ñu ngi lay fay. daa mel ni yow macha allah ni nga dundee bés bi baax na. waaw gérer rek nekk ci waar bi gérer rek. waa buntu baa ngi ñi ñëw tee affaire yi. waa gis nga de. ku ñu teewul du dugg. waa di xaar xale bi rek Modou di ñaan suñu borom defal ko tawfeex sincèrement parlant jour bi mu fi njëkkee joué bi mu demee bi ñu xëyee personnel bi yëpp dañu kontaan xam ne carrément li muy def mën na ko di ñaan yàlla suñu borom jubale ko ak groupe am rek aja ci kaw ci kanam. kontaan aja li nga def baax na. waa gis nga. tis bu mag baa ngi nii Modou Thioune Modou nuyu nañ la. waaw maa ngi lay fay Nabou. Modou yow jërë nga ma doon journaliste waxoon naa la comme ni ma la ko waxee woon sànq. Modou ngi nii xale bi gën riis artiste bi nga xamante ne bu wootee ñëppay ñëw tey moo xewle anniversaire am waa Mbour ñëw waa Dakar ñëw waa Joal ñëw ñëpp ñëw Modou noo dundee loolu. xanaa kontaan nag Nabou surtout di kontaan ci yow da nga def déplacement jóge ba Joal ñëw ngir xam nga li nga def nii dafa rëy ci man quoi mais maa ngi kontaan nag di kontaan ci fans yi di kontaan ci mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi parce que ñëpp bàyyi nañ seen soxla yi ñëw pour suñ jëmm ji xeebu ji xam nga kon loolu kontaan rek la ñuy def di leen wax nag tey nañ leen defal soirée bu spéciale incha allah. macha allah yow Modou moom yow boo wootee ñëppay ñëw li ma la waxoon rek dina yeeg ñëppay ñëw yow da ngaa gën billaay wallaay. dëgg neexul. Modou kontaan nañ ci yow ñu lay ñaanal nga féete ko at yu bare. amiin ngeen fee ko vraiment kontaan nañ ci seen liggéey kàggu TV ñoom tamit ak Bawal TV Bawal Entertainment kàggu sama xarit Padros kontaan nañ ci ñëpp daal kontaan nañ ci ñëpp. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.